auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñu fas yéene tàmbali téereb sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tudde leeru silkul jawaahir fi aqbaari sarair. xaadimul xadim moo ko doon leeral ci waxi wolof, yàlla na ko borom nangu ci barkeem xaadalahu llaahu maxtaara lahu. xaaj bu njëkk bi, bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallim wa sallam. alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam, summa salaatu wa salaamu ala nabiyihi safiyihi al aylam wa ala alihi wa sahbihi ma umila fawqa al alwaahi wal awraaxi al xolam. amma ba'd, fa yaqulu al muznibu raaji gufraana rabbihi ahmadu bamba gafara allahu lahu wa li walidayhi wa li jamii al ummati zamb. hada kitaabun nafiisun li annahu liman laazamahu aniis. sammaytuhu silkal jawaahiri fi aqbaari sarair wa jacaltuhu abwaaban. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaaraka wa taala lii la wax: maa ngi sant yàlla tabaaraka wa taala mi xamal nit lu mu xamutoon. tey jul ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baarak moom mi yàlla tànn te may ko lu bari lool, moom ak i ñoñam ak i saxaabaam li feeg ñi ngi bind ci alliwa yi ak këyit yi. ginnaaw loolu, man Ahmadu Bamba mii bàkkaaru tey yaakaar njéggaluk saa borom maay wax tey ñaan sunu borom jéggal ma ak samay wayjur ak xeet wépp ne lii ab téere la bu sell, ndax day wéttali képp ko koy takkoo. maa ko tudde buumu gu wursi ci nettali yu nëbb yi. ay buntu laa ko def, wallahu alam. albaabul awwal fi dikri ahwaali dunya wa fi zikri xikaayatin wa fawaid. iclam ayuha al aqu fi llahi anna raaxata dunya ayaamun qalailu wa aksaruha munagasun bittaabi wa mashubun binnasab wa bisababiha tafuutu raaxatu alaaxirati allati hiya daaimatu albaaqiya walmulku alladi laa fanaa lahu wala nihaaya. fasahlun ala alaaqili an yasbira fi hadihi alayaami alqalaa'il liyanaala raaxatan daaimatan bila inqidaa. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii moo di bunt bu njëkk bi ci tudd mbiri adduna ak tudd ay nettali ak ay njariñ. yow sama mbokk ci yàlla tabaaraka wa taala, maa ngi lay xamal ne nooflaayu adduna lu néew la te day jaxasoo ki coono li cëpp te mooy waral allaaxira raw la te ëllëg day sax faw doon nguur gu yemul fenn. kon war naa yomb ci képp ku am xel muy muñ ci bis yu néew yii ndax mu mën a am nooflaay bu sax dàkk bu dul jeex, wallahu alam. wa qad awdaxa cheikhuna alqadaaliyu radiyallahu taala anhu xaala dunya ala amsilatin minha anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala fi sihriha ihdaru dunya fa innaha asxaru min haaruuta wa maaruut. wa awwalu sihriha annaha turika ka annaha saakinatun indaka mustaqirratun maak wa ida taamaltaha xiltaha saakinatan wa hiya haaribatun minka naafiratun anka ala ddawaam wa innama tusalsilu zarratan zarra wa masalu dunya ka masali dilli ida raaytahu xasibtahu saakinan wa huwa yamurru daa'iman fa kadalika umru linsan yamurru bitadrij ala ddawaami wa yanqusu kulla lahda wa kadalika dunya tuwaddi'uka wa tahrabu minka wa anta gaafilun la taxburu wa zaahilun la tash'ur. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na al imaamu alqadaaliyu radiyallahu taala anhu leeral na adduna ci ay misaal yu bari. bokk na ca nee na yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na moytu leen adduna moo gën a mën a njabar, mooy naxaate, haaruut ak maaruut. la ci jiitu moo di boo dee xool day mel ne lu sax ci yow, te boo settantalee day mel ne loolu moo am te fekk na moom mi ngi lay daw bu baax di dem te doo ko xam. misaalum àdduna mi ngi mel ne ak ker, boo ko gisee day mel ne lu sax te fekk na mi ngi dem waxtu wu nekk. naka noonu dundug doomu aadama day wàññi ko waxtu wu nekk. àdduna itam waxtu wu nekk mi ngi lay tàggu di dem te doo ko yëg doo ko xam, wallaahu alam.
wa minha anna min sihriha annaha tudhiru laka mahabbatan li ta'shaqaha wa turika annaha laka musaa'idatun wa annaha la tantaqilu min indika ila ghayrika thumma ta'udu aduwwatan laka ala ghafla wa mathaluha kamathali imra'atin fajiratin khadi'atin lirrijali hatta idha 'ashiqu hada'atuhum ila baytiha faghtalatuhum wa ahlakatuhum wa ra'a Isa alayhi salam ad-dunya fi mukashafatihi wa hiya ala surati ajuzin harimatin faqala laha kam kana laki min al-azwaj faqalat la yuhsuna likasratihim faqala matu anki aw tallaquki faqalat bal ana qataltuhum wa afnaytuhum فقال وعجبا لهؤلاء الحمقى الآخرين الذين يشاهدون ما بسواهم صنعت وهم فيك راغبون sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci naxeek àdduna dalay wan ak sopp mel ne ku lay dimbali koo xam ne loo ma sa bàyyi di dem ci keneen te fekk ab noonu lay doonaat ci yow misaalum àdduna mi ngi mel ne jigéen ju saay-saay mën a wore lool di woo góor ñi ci këram ku ko sopp ba ànd ak moom mu alak ko Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam mas naa gis àdduna ci wuññu yàlla tabaraka wa taala mu mel ne am màggan mu jigéen mu ne ko ñaata boroom kër nga am mu ne ko dañoo bari ba kenn mënu lu leen takk mu ne ko dañoo faatu am ñoo la fase mu ne ko maa leen rey jeexal leen mu ne ko man maa ngi yéemu ñii fi des di gis lii nga def ci ñii ba noppi di la xemmem wallahu alam wa minha anna min sihriha annaha tuzayyinu zahiraha bi mahasiniha wa tukhfi mihanaha wa qaba'ihaha fi batiniha litaghurra al-jahila bima yaraahu min zahiriha wa mathaluha ajuzatun qabihatul manzari tukhfi wajhaha wa talbasu ahsana as-siyab wa tatazayyanu litaftina al-khalqa min ba'idin wa idha kashafu anha ghita'aha wa qimaraha wa alqaw anha idaraha ندموا على محبتها بما شاهدوا من قبائها وعاينوا من فضائها وقد جاء في الخبر أن الدنيا يؤتى بها يوم القيامة في صفة عجوزة قبيحة شوهاء زرقاء العين وخشة الوجه قد فتحت فاها وكسرت عن أنيابها فإذا رآها الخلائق قالوا نعوذ بالله منها ما هذه القبيحة الشوهاء فيقال لهم هذه الدنيا التي كنتم عليها تتحاسدون ولأجلها كنتم تتشاجرون وتسفكون الدماء بغير حق وتقطعون أرحامكم وتغترون بزخرفها ثم يؤمر بها إلى النار فتقول يا إلهي أين أحبائي وأتباعي وأشياعي فيؤمر بها إلى النار معها sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar law nee na bokk na ci naxeek àdduna day rafetal ak kawam ba mu rafet mu nëbbu ay coona ak i bon bon ci biiram ngir mën a war ku xamul ci li muy gis ci ak kawam misaalum àdduna mi ngi mel ne màggan mu ñaaw lool ba noppi sol yére yu rafet ngir fitnaal mbindéef yi ku ci ànd ak moom ba muriku réccu lool loo ko doon soppe ngir bon bon ya ngay gis ci moom ak i gàcca ñëw na ci xibaar yi ñu ne yowmal qiyaamati dañuy indi àdduna mu yor melow màggan mu ñaaw lool ubbi gémmiñam siiñ ay bëñam bu ko mindee fi gisee ne noo ngi muslu ci yàlla tabaraka wa taala ku ñaaw kii kan la ñu ne leen mooy àdduna moomee ngeen nekkoon di ca iñaanante di ca xuloo di tuur seeni deret ci lu dul yoon di dog seenu mbokk di woru ci ay rafetam daal di koy digal mu dem sawara mu ne saa borom ana samay soppe ak samay mbooloo yi ma toppoon ñu daal di leen di digal ñu ànd ak moom sawara